rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay ak Abdoulaye Bob dal leen ak jàmm Walf Quotidien xëy amal taxaw seetlu ci parti bu njiitu réew ma woon di Macky Sall APR mi ñu ne ci jamono ji daanaka mu ngi ci sukuraat waaye nag bettul kenn parti la goo xamante ne dooleem demeetul noonu ci wàllu politique gannaaw bànqaas yi nga xam ne ñoo waroon a ñàgg bile parti bànqaas yaa xësaf maanaam na xës ci jamono ji ndax ci jamono ji parti bi daanaka demeetul noonu lépp daanaka moo salfaañoo ci parti APR bi Macky Sall jiite yéen cabinet APR fu ñu ko doon séntu ci wàllu politique yeggagu fa ndax élection présidentielle yi ñu jógee rek firnde la ci APR amu ci doole ndax ñu bari ci ñooñu Macky Sall dañoo féewaloo seen biir ba parti bi daal doxalinam demeetul noonu Farba Ngom nag ma ñu jàpp ne xëy na mun naa joyantuwaat parti socialiste mu ngi ci yéen cabinet Walf Quotidien 24 heures ne joyantuwaat parti bii di PS doon na lu yitteel socialiste yi bu ñu sukkandikoo ci Serigne Mbaye Thiam mi nga xamante ne jot naa yëkkatee kàddoom ne nañu tabaxaat parti socialiste loole nag dina mun a nekkam déet ak doxalinu socialiste yi PS mi nga xamante ne daanaka dooleem demeetul noonu ci wàllu politique mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures yéen kaabi di las mu ngi ñuy dégtal lu aju ci doxalinu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko tàmbale naa jaaxal ñu bëree bëri ci li nga xamante ne maanaam performance ci wàllu finance yëf yi demeetul noonu transparence loi de finance goo xamante ne leeraange ga ca waroon a am daanaka desandi na ci wàllu itamit administration bekk la ca laxasu las xëy di ñu ko dégtal ci xëtam bu njëkk yéen kaabi di Le Quotidien dikkaat ak ñun ci ñaxtu dóoru yi maanaam dawalkatu moto yi ñaxtu nañu fépp moo xam ci Ndakaaru moo xam ca Kolda ak Sédhiou ak Ziguinchor ak Mbacké ñaawlu nañu anam yi nga xamante ne noonu la nguur gi sooboo ci dogal gi ni mel ngir ñu fexe ba am papier yi war ci seen moto waaye nag koppar gañ leen cay laaj ak daanaka app gañ leen cay appal moom la ñu ne dafa néew lool ba tax nañu jóg di ñaxtu nguur gi nag soppi na vitesse am maanaam jëlaat na yeneen matuwaay deltuwul ginnaaw naam waaye nag fexe na ba xool naka la ñu joyantiwaatee mbir yi filek ñetti weer gamu appaloon moto yi ngir ñu mun a tënku ci yoon amul lenn lu ci jota soppeeku mu ngi ci yéen kaabi di Le Quotidien yéen kaabi di Source A xëy du ñu dégtal ki nga xamante mooy Mor Gueye mi jotoon na taxawal ab groupe WhatsApp tuddee ko force spéciale yéen cabinet Mor Gueye moomule jotoon na dugg kaso ci nguurug Macky Sall ga woon ni ki ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin 2022 bokk na ci tamit li tax ñu teg ko loxo mooy groupe WhatsApp googe mu tuddee force spéciale ak lam ko julal ak lam ca jublu woon doonu toon ne yee fitna ak leneen yéen kaabi di Source A ne lu aju ci ñaar fukki millions ak ñaar yi nga xamante ne Toussaint Manga njiital LONASE génne na ko ci li nga xamante ne mooy kopparu fondation LONASE jàppale ko étudiant ne ca Ziguinchor te ne fii ci Ndakaaru am problème mu dëkkuwaay yéen cabinet directeur général ba coow nag topp na ko ca koppar googe fa mu bawoo directeur général du LONASE jàpp ne fan lañ ko teg mooy fondation Gafane te mu amoon koppar goo xam ne dafa dem ci dimbalante askan wi ndimbal googe nag la jox ko ay étudiants yu fekk baax ca Ziguinchor te ne fii ci Ndakaaru ne ci université yi yéen cabinet du Sud Quotidien njàng meek njàngale mi première dame daanaka soobu na ci fexe ba njàng mi gën a ñoŋ ci xale yu jigéen ñi ñoom ñëpp ñu dem wutali école bi te mun fa des dondu yitteel première dame di Marie Khone Faye mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy Sud Quotidien l'évidence xëy ci dalal Moustapha Guirassy jawri ngi ñu denk wàllu njàng meek njàngale mi jot naa rafetlu sax dogal gi nga xamante ne première dame Marie Khone Faye jël na ko ngir fexe ba jigéen ñi des ci l'école bi mu war a doon gënal ci réew mi Moustapha Guirassy ne tey googule dogal ak war a gunge nag première dame kenn waru cee yox-yoxi ndax njàngum jigéen am na solo lool mu ngi ci yéen kabi di d'évidence Moustapha Guirassy tamit dikkaat na ci ndorteel njàngaleem anglais bi ci daara yu suufe yi jot naa woolu jàngalekat yi nga xamante ne ñoo ca nara béy seen waar ngir fexe ba ñu mun ko matal ci at mi ñu toll yéen kabi di yor gi lu toll ci ñaari téeméeri liggéeykat ak lu toftal jëm ci itamit la xew ca port autonome bu Ndakaaru Waly Diouf Bodiang ko jiite dikkaat na ci dogal yamu jël ci port goge ak nees mun a def ba port autonome bu Ndakaaru mun a suqalikuwaat ci wàllu koom mu ngi ci yor bi yéen kaabi di la mandat mu ngi ñu dégtal mbëkk mi immigration clandestine ba fii la woon fa woon daanaka ndaw ñaa ngi jël gaalu looco yi
ngir wutali bitim réew yéen cabinet politique gi war nag ci wàllu immigration bi ngir mun ko dakkal moo yembagul ci jamono ji mu ngi ci yéen cabinet di le mandat yéen cabinet di turbine xëy duñu dektal njeextal yi nga xamante ne moo am ci campagne gerte gi awut yoon ba tax na ci jamono ji mun naa jur lorange ci ñu bari ca kaw ga ñu bari mun nañ fa bawoo sax wutali réewum tax ngir mun fee amee comme yéen cabinet di turbine moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk yéen cabinet di réew mi quotidien xëy duñu dektal yu yéeme bu am ca ñaari tali ab ndaw goo xamante ne mu ngi woyoo ci turu Saliou yéen cabinet ay moromam ñoo ko jël futti ko ba mu set dugal ko ci ab mbaaru xar daal di ko dóor ay yar lañ ca jublu mooy lañ ko dénkoon ci koppar mu waroon ko jëndee li nga xamante ne mooy yamba la ñu gisul ci moom ba tax na ñu doxaleek moom noone daal di ko filmer yéen cabinet loole nag jur na coow ca ñaari tali yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay yi ci baatu askan wi tënk la woon jaajëf muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak lii bàyyi koo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góor gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man